diggante moom ay problème mu querelle de fii laa bokk wala bokkuma fële man damay xool rek réew mi doomu réew mi képp kuñ ci jox ndomboy tànk rawatina président de la république jox la ko damay ñaan nga réussir parce que sa réussite mooy bu président Macky Sall te président Macky Sall réussite am mooy réussite su Sénégal. par rapport à ñi ñëw nag naan ñoom ñoo fi newoon démb dañ leen a fàtteek jox bopp ñi nga xam te ne ñoom mujjee ñëw yow àndoog ñoom taxawaay boobu taxawaay àndoog ñoom ci loolu ñuy wax gis ne dañu war a gën a dooleel ñi fi nekkoon démb muy metti loolu itam lu dëggu la wante xam nga man dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay ñu gëm yàlla lañu man dama jàpp ne lu xew rek yàlla la rafetal bi laa ci jéem a góorgóorlu ñaan yàlla aussi am xolu muñ inna allaha maa sabirin la yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax wante dama di wax rek sama mbokk yooyu ne nañu def attention rek te xam ne nit ki parfois boppam lay sacrifier pour mën a satisfaire ñeneen mais film bi jeexagul ñu ngi ànd ak président Macky Sall film bi jeexagul te lu ne xëj na fi nañ ko ñaanal yàlla rek que lépp lu mu jël ñu encouragé ko film bi jeexagul mooy lan la nga wax ni Macky Sall dese na ko benn mandat est-ce que loolu tey da nga koy baamtu. non mosuma wax loolu man mosuma wax ne dese na ko benn mandat de la ma wax ak dese na benn mandat du loolu te ma leen waxoon ne problème mu mandat ni constitution bi waxee nii la taxawee man foofu laa taxaw nit ñi ñooy def seeni interprétation. mais da nga ne woon 2019 mooy premier mandat bi 2019 la tàmbali mooy bi ñu koy falaatee nii. loolu nga wax kon war na mën a amaat beneen mandat loolu nga wax. lecture constitutionnelle te yàlla rek tax dama ne loolu mooy lecture constitutionnelle bi nga xam ne mooy dëgg la ca nit ñi di boole nag di naan troisième mandat ay nangam loolu man taxawuma foofu. man li may wax nag yàlla rek a tax ma di ko wax fi sama xam-xam toll ak sama dayo noonu laay waxee pour Sénégal yépp xam ne en tout cas man maandute moo gën a. mais lecteur constitutionnel nga wax mais yow doo constitutionnaliste te constitutionnaliste tamit waxuñu li nga wax. waaw mais constitutionnaliste yi bari nañ de déedéet bul wax ne waxuñu. am nañu waxul li ma wax non am nañ ci ñu wax li ma wax am na ci ñu waxul li ma wax mais xam nga man duma constitutionnaliste. mais acteur politique la responsable la mais fekke naa vivre naa gis naa ci àdduna lii nga xam ne moom laa wax kenn mënu ma cee dindi ndax yàlla seede na ni loolu itam lecture bu dëggu la leneen lu ci waay wax rek da ngay seet di wax lu la neex wante méngoowul ak lii ni loi bi taxaw. am na ñu ni ci seen langue gi am na ñu bëgg place su Macky Sall ñu ciy joxoon ko ci mel ni Amadou Ba bi nga seqal parti bi ak Parcelles Assainies ndax fekkee woon nga benn réunion bu ay gone ne génne nañ ko ci parti bi yow da ngaa jàpp ni ca foofu la bokk ba léegim Parcelles am déet moom Amadou Ba. mais tey la fa gën a bokk dafa moom président de la République moo ko sant mu ñëw jàppale Parcelles Assainies jàppale président ci loolu sax moom Amadou Ba moom Mansour Faye tey dañuy dem Parcelles Assainies ci wàllu séddaleem dund gi te dañoo jot communiqué boo xam ne ministère affaires étrangères ñoo ko yónnee ne Amadou Ba ministre affaires étrangères day gunge Mansour Faye ca Parcelles loola moom wan tekkin la war a am ci état koo xam ni yoroo benn ndombal tànk ca Parcelles ngay def communiqué di wax ni maa ngi ànd ak Mansour Faye foofa te dëkk ba am maire loolu tey la nar a am noo ko gisee. non xam nga sànq yaa ngi wax ne maire bi président def ko jox ndomba tànk affaire lii président Macky Sall di dimbale boppam di dimbale réew mi ndax lii daanu ci suñu kaw seetuñ ci parti politique seetuñ ci maire seetuñ. mais ceeb ak dawlin lu ci yoonul ministère affaires étrangères ci mu séddale. mais parce que d'abord nit la balaa muy doon ministre affaires étrangères citoyen la te yàlla dafa def mu ngi bokk Parcelles Assainies donc. képp ku bokk Parcelles Assainies wala sax ku bokk Sénégal wax dëggu yàlla nii Mansour Faye ministre di sonne tey fu ne mu nekk fa ci Sénégal man sax bu doon man defe naa ne duma ko doxale noonu parce que diis na trop ci moom mais tey ku ko yërëmul war nga ko kam jaajëfal donc tey dem ànd ak moom ak fu mu mën a nekk ci Sénégal lu war la ci bépp citoyen
parce que décision président de la République wax dëggu yàlla li ñu bëgg mooy population bi sentir ne seen doom ji président Macky Sall nit la koo xamante ne nitu yërmande la nitu responsabilité la mais nit ku dawul li nga xamante ne ni mbir mi dale ci kaw Sénégal def ko jël ak xarañ jël ko ak xarañ ak engagement te yaakaar naa ne waa Parcelles Assainies ñoom ñëpp a nar a génni ak responsabilité accueillir Alaaji Mansour Faye pour que ñu defee ni mu waree rek ay gor yu ñu xam ne dañ leen a taxaw jox leen li war ci ñoom yaakaar naa ne waa Parcelles dépassement bi ma xam ci ñoom moom lañ cay gisaat ñoom ñëpp ànd nekk benn ak seen maire ak seeni ministre ak seeni responsable ak citoyen yëpp pour liggéey bi jëm ca kanam. jërëjëf Mbaye Ndiaye.